dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi dañ koy doore ak mbirum cambriolage bi nga xamante ni xew na foofee ne ca marché central bu Thiès diggante aljuma jëm samedi foofu nag ay samba boy daal ñoo xaar ba waxtu yi 5 heures du matin daal di ñëw wàcc ci marché ba gën gaa gàtt rek juróomi cantine daal nañ leen di cambrioler waaye itam yóbbu fa la nga xamante ni moom moo di ay xaalis ak i maanaam mbir yu nga xamante ni daal ci place yooyu lañ ko fekk. te jamono ya muy am sax bu ñu sukkandikoo te ña nga xamante ni daal ñoom ñooy ñëwaat ci mbir mi nee nañu gardien yi ñoom sax dafa fekk boobu ñoom ñuy nelaw mu nekk nag mbir mu retaan la bu nga xamante ni tax na saa itam ñoom ñi nekk ci marché bi di ñaan det kilifa ya nga xamante ni ñoo féetee ci mairie zone nord dimbali leen ci wàllum kaaraange niki noonu sax mbir mi itam bi mu amee moom mi nga xamante ni moom moo di maire commune zone nord di Mamadou Diakhaté ñëw na foofee ne daal di constaté mbir yi waaye itam nag daal di ne daal lépp lu nga xamante ni ay mesures d'accompagnement la dinañ ko def ngir gën a jàppale ña nga xamante ni rek ñoom ñoo nekk ca marché boobee te sax moom jàpp na ni daal marché boobee moom mooy xoolu commune bu zone nord lu ci mënti am daal ñoom commerçant yi jamono bi leen rek la ñu bëgg ci kaaraange gu mat sëkk fii rawatina ci jamono bu nga xamante ni daal fii ci diwaanu Sénégal nemmeeku nañ fi ay agression ak i maanaam seen yu nga xamante ni daal seen yu neexul dara ci xol la ci ay samba boy yu nga xamante ni dañuy ñëw daal di nangu alalu nit ñi ñu wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni daal xew na foofee ne ci diwaanu Kaolack démb ci sandi bi gannaaw nag sax la nga xamante ni moom moo xewoon Ceeskaay ñeel nag ab agresseur bu nga xamante ni dañ ko daal di taaloon beneen mbir itam daal di xew démb ca Kaolack moo di ab sàcc bu nga xamante ni daal moom dafa duggoon ci ab boutique ngir sàcc moom nag sax loolee mu ngi am foofee ca quartier bu Cofak noonu itam daal lañ ko daal di maanaam songale wala daal di koy dóor ba mu jaari fay jaaree ñàkk fa bakkanam moom sax ñu ngi ñuy xamal ni que jot naa gaañ borom boutique bu nga xamante ni daal moom moomee la bëggoon yóbbu alanam kookee sax ay yuuxu daal moom moo ko daal di dimbali ba sax itam ña nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi daal di ñëw xettali ko ba nu ñu daal di faatee kii di sàcc boobee ne lu ci mënti am daal jamono bi ibi nañ ci ab l'enquête waaye daal foofee itam nekk na gox bu nga xamante ni askan ba yeew foofu ñoom li ñuy jooy rek moom moo di ñàkkum kaaraange ndax itam bokk na ci bërëb yu nga xamante ni daal amul courant amul dara beneen bu mbir bu xaw a mel noonu itam daal di xew foofee ne ci diwaanu Kaolack muy itam barki démb ci samedi bi mu di daal lo nga xamante ni daal xew na foofee ci diwaanu Kaolack ñeel nag benn waaye bu nga xamante ni dafay wóoki turu El Hadj Malick Ndoye ñu gën koo xam ci Lébu Ndoye moom nag dafa daal di ñàkk bakkanam gannaaw sax teg loxo bu nga xamante ni dañ koo tegoon loxo moom sax daanaka ab opération bu nga xamante ni police daf ko doon def waral nag ñu tegoon ko loxo foofee ne ca këram mu nekk foofee ca Ndramé Escale moom sax daanaka foofee la daal di maanaam ci yoon bi nga xamante ni ñu ngi ko doon yóbbu l'hôpital ci la daal di ñàkk bakkanam ndax nee nañu dafa amoon li nga xamante ni moom moo di crise d'asthme noonu nag lañ ko daal di yóbbee ci l'hôpital ba ni mu faatoo mu nekk nag mbir mu nga xamante ni itam xew na foofee ne ci diwaanu Kaolack ay rumeur yi nga xamante ni ñu ngi doon daw fan yëpp foofee ne ci diwaanu Dakar rawatina foofee ne ca diwaanu Sacré-Cœur ndax ñoom nag li ñu doon jàpp rek moom moo di daal njafte am benn waay bu nga xamante ne dafa daal di ñàkk bakkanam ñu jàpp ni daal moom dañoo sàccoon téléphone am foofee sax la daal di jaaree ñàkk bakkanam ginnaaw ay agresseurs yu nga xamante ni dañ ko daal di jëm loolee nag sax itam nekk xibaar bu nga xamante ni ay jege ñaaleem daal di nañ ko weddi moom waa ji sax ñu dem itam ba génnee li nga xamante ni moom moo di photom nee nañu dafa daal di faatu ci ab l'accident bu nga xamante ni daal moom oto moom moo amoon jafe-jafe ci kaw autoroute à péage bi ba ni nga xamante ni daal noonee la daal di ñàkkee bakkanam foofee ne ca diwaanu Ndakaaru Njaay dañuy dem itam ba tey ci diwaanu Ourossogui daal di wax itam ci nattu bi nga xamante ni tiis na loolu itam daal di daal benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal mu ngi wuyoo Binta moom nag dafa nekk xale bu nga xamante ni daal bi mu juddoo ba léegi ab handicapé la moom nag sax nee nañu mënta wax itam mënta dox moom daal itam xel mi neexul noonu moom moomee nag lañ daal di fekk ci ab biir néegam nag daal di koy violer ba itam sax viol boobee moom ci la jëlee ëmb ba daal di am doom loolee nag itam nekk nag mbir mu nga xamante ni sax moom wajuram bu jigéen di woo ki turu Mariama Si moom nag nee na sax loole daal nekk na mbir mu nga xamante ni naqari na lool ci biir xolam ndax nag ñoom yenn saay daal xamuñ sax mbir mi naka la mën a dëkkee sax ba seen doom ji daal ñu daal di koy def jëf ji nii ndax nag ñoom nee nañ ba tey mënuñoo xam anakan moo def lii ndax itam seen doom joojee mënta wax mënta asir waaye itam mënta junj kenn te ñaawteef yooyee nga xamante ni jot na ko dund xale bi nag daal dinay judd mu am ab doom bu jigéen waaye nag ñoom jamono bi ay mbokkam daal di am tiis ak naqar di ñaan det ñu dimbali leen ci situation bi boobee nga xam te ni daal doy na waar lool
ñoom ñuy liggéey foofee ne ca conseil économique social et environnemental muy CSE ak ña nga xamante ne nag ñoom ñooy liggéey foofee ne ca haut conseil des collectivités territoriales ñoom nag jamono bii mën nañoo xaw a nooy néegum ndax nag démb ci réunion bu nga xamante ne daal amal nañ ko démb ki samedi bi yam ak 31 août 2024 mu ñeel nag ña nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci commission des lois bu assemblée nationale ñoom nag sax daal nañuy examiner la nga xamante ni daal moom moo di dissolution maanaam projet bi nga xamante ni daal dafay maanaam porté ci dissoudre lii di au conseil collectivité territoriale ak li nga xamante ni moom moo di conseil économique social et environnemental ñaar yooyu nag sax nekk na nag mbir mu nga xamante ni ñoom ñooñee dañ koo daal di rejeté lu ci mënti am daal ñoom député Benno Bokk Yaakaar bi daal ñoom d'accord ñu benn yoon ci projet de loi boobee nga xamante ni daal jàpp nañu ko dina jàll ndax nag ci vote boobee nga xamante ni daal amoon na ñu ngi jàpp ni que nag lu ci mënti am daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy député Benno Bokk Yaakaar bi taxaw maanaam pare nañ leen pour def la nga xamante ni moom moo di seen kéemtalaay kàttan ba ñaari institution yooyu ba nga dañ fii ci diwaanu Sénégal loolee saa itam ñu bëgg ko li tax itam ñu gën ko bëgg a daaneel moom moo di daal dañoo jàpp ni que dafay maanaam yàq rek ci budget Sénégal bi nga xamante ni yenn saa yi dañ ci def ay dépenses yu nga xamante ni ay dépenses yu inutile la ca boobee jamono nag moom mi nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag itam ñu ngi ñuy xamal ni que sax am na ndigal ci ñii di waa conseil constitutionnel ngir mu mën a dissoudre lii di assemblée nationale à partir du 12 septembre bi ñu jëm lu ci mënti am daal jamono bi moom mii di président Bassirou Diomaye Faye moom moo am kàddu gu mujj gi bu ko neexee léegi-léegi rek daal di xaatim ab décret bu nga xamante ni daal dafay jublu ci wàllum dissoudre lii di assemblée nationale ñu wax itam ci insécurité bu bëree bëri bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci diwaanu Sénégal loolu saa itam moom moo waral jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum biir réew mi ak kaaraange ak askan wi moom nag sax daanaka jamono bii gis nañu ko nag diggante mois de juillet jëm mois d'août daal fukki nit ak juróom benn daal nañ ci ñàkk seen bakkan ci ay anam yu doy waar ki face nag ak situation boobee loolu moo waral moom mi nga xamante ni daal moom moo di Jean Baptiste Tine daal dina fexe daal ba maanaam gën a dooleel ñii di waa gendarmerie ak waa police ngir ñu gën a mën a xam bu baax a baax fu ñuy teg seen tànk waaye tam gën a mën a aar kaaraange askan wi ndax fan yi nag la nga xamante ni daal moom moo di agression yi bëri na loolu fii ci diwaanu Sénégal ñu wax itam ci beneen biir daal di dem foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké rawatina sax foofee nga xamante ni daal moom moo di ci tribunal grande instance bu Diourbel foofee nag fan yi ñu weesu daal daal nañ fay àtte benn mbir boo nga xamante ni daal benn waaye buy dëkk foofee ne ca quartier jàmm gën moom nag li ñu jàpp rek moom moo daal dafa doon fat ay xale jigéen yu nga xamante ni daal dañ doon jaay seen bopp loolu nag ci enquête bi xale bu jigéen bi di wekki turu F Diop ak itam Esfal ñoom ñaar na ñëpp nag di ay locataires yu nga xamante ni ci kër googu la ñu daal di dëkk ñoom nag li ñu xam ne rek moom moo di juróomi junni la ñuy daal di fay par weer waaye itam sax kër googee nag ñoom daanaka sax dañ fay amal la nga xamante ni daal moom moo di recevoir ay gan loolu nag moom moo dem daal ba xaw a ëlëb xelu askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofu ba niñ leen jàppee ñoom jigéen ñoo ngee ne lu ci mënti am daal ñoom daal daanaka boo xoolee daan nañ leen tëj ñaari atu prison yu nga xamante ni daal dañ koy daal di tëdd waaye itam ab amende bu nga xamante ni toll na ci juróom fukki junni ki suñu ay koppar liñ leen toppee nag moom moo di jaay seen bopp te amuñu kayit waaye itam kenn ci ñoom daal di ay fat ay jigéen ñu nga xamante ni daal dañuy daal di maanaam jaay seen bopp ñu wax itam ci organisation nationale d'assistance juridique et judiciaire muy ONADJ ñoom nag ci ab communiqué bu nga xamante ni daal xaatim nañ ko ñu ngi ñuy xamal ni que nag ka nga xamante ni moom moo di René Capain Bassène moom nag jamono bi daal dinay entamé li nga xamante ni moom moo di grève de la faim moom nag sax gannaaw bi cour d'appel bu Ziguinchor daal di dëggalaate condamnation bi nga xamante ni daal dañ ko dégg giir dundam ñeel nag mbir mu nga xamante ni moom moo xewoon foofee ca Boffa Bayotte moom nag ba tey d'accordul moom René Capain Bassène li mu bëgg rek moom moo di jamono bi daal di fexe daal ba def ab lii di grève de la faim te loolee nag nee nañu sax baaxul ca la nga xamante ni moom moo di wér-gu-yaramam loolu sax moo war a daal organisation boobee jamono bii lenn rek la ñuy def mooy dànkaafu kilifay réew mi ngir ñu gën a bàyyi xel ci situation boobee ne lu ci mënti am daal ñoom ñu ngi xaar sax pour justice mën a ibbiwaat maanaam la nga xamante ni moom moo di atte yooyee ñu xool ba xam wér na wala wérul ci fàttali nag fan yii ñu weesu itam am na ci ay nit ñi nga xamante ni daal ñoom itam daan nañ leen bàyyi ñu daal di dellu seen kër
ñu wax itam ci mbir mu nga xamante ni daal démb moom mi di ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko defoon na ko di foofee nga xamante ni daal moo nekkoon rassemblement pacifique ngir dooleel peuple palestinien ci ay maanaam ay xoqatal yu nga xamante ni daal ñoom waa Israël ñu ngi leen koy def lu ci mënti am daal démb kilifa yu bëree bëri daal taxaw nañu foofee ne ngir daal di wane seen jàppale ci dëkk bii di Palestine loolee itam sax keneen ki ci àddu rek moom moo di Cheikh Ahmed Saloum Dieng moom itam di ab maanaam ko nga xamante ni dafa yëngu ci wàllum diine moom nag daal dina saluer action boobu yu baax a baax ndax jàpp nañ daal dooleel Palestine moom moo di dooleel dëkk jullit yëpp yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu adduna bi moom nag Cheikh Moussa Diém daal di félicité bu baax a baax ka nga xamante ni daal moom moo di ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko. dañ ko tuddee itam ak beneen mbir bu nga xamante ni xew na ci Cees kaay ñeel nag mbiru violence yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko fi bu baax. ab xale bu góor daal bu nga xamante ni moom dafa doon football foofee ne ci diwaanu Thiès kaay rawatina quartier Mbour 1 moom nag la ab benn koo nga xamante ni daal dañoo jàpp ni ab ancien militaire daal di jam ci tànk ak paaka loolu nag sax mi ngi am ci aljuma ji ñu weesu mu nekk sax mbir mu nga xamante ni xaw tuut mu jur ab musiba foofee ne ci diwaanu Mbour 1 bu Thiès moom xale bi sax daanaka dañ ko daal di mujjee yóbbu ci l'hôpital ngir daal di koy maanaam toppatoo lu ci mënti am daal itam mbir mi nag jamono bi xaw naa maanaam tension bi xaw naa dal tuuti waaye itam sax ña nga xam ni ñoom ñooy ay mbokkam ñoom sax itam parewuñu woon benn yoon pour yóbbu mbir mi fu mu waxee ne doonee benn ndax jàpp nañ ko daal mbir mi réglé ko entre ay dëkkandoo moom moo gën sax yoon di ki dugal loxoom lu ci mënti am daal ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofu daal nee nañu parewuñ benn yoon nag pour gisate ay nit yu nga xamante ni dañuy daal di jamante paaka rawatina ay mag yu nga xamante ni dañuy xoqatal ay ndaw mbokk yi lii moo ko doon fa say ci xibaar yi di leen jox ci dégg suba ak jàmm jërë ngeen jëf ci ànd bi